comme ni nga ko gisee nii rek ren moom yaakaar naa événement amul parce que comme li xew ci àddina bi raam ba ak si Sénégal mi coronavirus bi moo laal secteur yëpp rawatina secteuru ñaw moo tax ren Korité gi moom daanaka ay taqaleel nii la rek ndax daanaka ñun ngay gis nii ñi ngay gis nii yëpp ay 2 mois toog nañ ko suñu kër ñu ci bëri mardi bi passé ñeen commencé waat di yëngutuwaat xam nga événement moom bu ñu demee ba mu des une semaine téer yi doog a commencé duggaat seen place yi commencé kurkurwaat nga xam ne événement amul heure bi daana fekk nga liggéey ba da ngay sonn. 10 jours 15 jours avant doon na fekk ñuy toog fii di fanaan liggéey bi dox client yi di ñëw normal parce que à cause de Covid 19 bi nga xamante ne moo xew suñu liggéey franchement doxatul comme ni mu doon doxee quoi bu njëkk. parce que bu njëkk moom franchement doon nañu gis suñu bopp bu baax ci événement yi bu jotee mais cette fois-ci moom bon quelques clients rek moo ñëw parce que benn rassemblement amatul xew amul Korité amul dara amul quoi instant bi moom wax dëgg yàlla Covid 19 bi li mu ñu yàqal bëri na trop quoi. jamono moo tëddee noonu te jàmm bi day nangu ndogal heure bi daana fekk marché fees dell ngir am problème di xool nooy livrer say ñaw ak nooy def mais gis nga dañuy toog nii di maintien quoi ay benn client rek ngay gis yaay ñëw sax di jaay dem proposer nit ñi dafa metti quoi yaay ñëw pare dem yóbbu pour jaayaat nit ñi après pour neexal leen ñu jënd ndax client yi amuñ maanaam quoi ñemuñ pour génn pour ñëw si marché bi ak li fi xew mais yow yaay am sa engagement di def di yóbbu pour présenter leen muy fépp rek pour jëm leen a jaay mais dëkk bi moom ku ne xam ne dara amu fi quoi pour l'instant. li mu yàq moom bari na trop du ñaw bi dong la yàq waaw ñaw yi daanaka dafa yéex a ñëw quoi ay quelques ñaw rek xam nga am na téere yoo xam ne sax boo xoolee ñawuñu waaw wax dëgg yàlla. parce que instant bi Korité des na 6 jours 7 jours gis ñu kenn ay benn ñaw ngay am ak ay ñaw xale xam rek mais daan na gën a xéewal nag waaye jàmm moom lu ñëw na ko sant yàlla rek nga xam ne li moo gën ci moom quoi mais wax dëgg yàlla daan na gën a taw féexe daan na gën a neex mais nañ sant rek waaw àdduna moom yàlla lépp lu ma teg rek xam ne li mu lay indil moo dàq loolu nga muñ ko boo ko muñee day jàll incha allah. mais client bi doxul fi sax gisoo ko yow boo xoolee bi ñu taxee fii ak léegi heure bii fekkonte ni événement dëgg la da nga gis ñi lay romb xale yeeg mag ñëpp mais fi mu toll nii ay téer rek ñoo lay romb ay téer rek ñoo lay romb depuis boobu ba léegi xam nga ni kon li xew moom metti na quoi mais sant yàlla ndax da ngay nekk njaboot borom kër yor ay njaboot doo am dara mais si li ngay basé wu mais après pexe amul sant yàlla quoi. dafa changé suñu liggéey bu baax quoi franchement parce que certains ci ñun ñi dafa am ñoo xamante ne comme nit ñi duñ ñëw fii dañoo obligé yóbbu seen machine seen biir kër toog seen biir kër di fa ñawee pour mën bu ñëwee ba pare ñëw fii nii daja client bi fii Dakar ou bien ñu yóbbu ko këram. mais bu dee en 100% 50% ñoo ñawlu mais it ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw ndax it comme lii la yàlla dogal moom dañ ko koy santee rek ndax moo nekk li gën mënoon naa demee neneen. état bi moom ndimbal li muy joxe moom wax dëgg yàlla bu ñu doon ko xaar ñun faatu nañ bu yàgg. te état tal na askan bi sax ba pare loolu mooy problème bu quoi. xaaruñu woon ndimbal mi ñuy joxe parce que boobu ba léegi ba mu ko waxee yàgg na te ñëwagul boobu ba léegi ñu ngi lekk di naan kon bu ñu doon ko xaar ñun dee nañ. damay xaar ci moom ci corona bi tey mais xanaa mu jàppale ñu dimbali nu bu ñu jàppalee dimbali nu yàlla dina ko defal faj aajo de yàlla day faj aajoom mu dimbali nu te bu ñu dimbalee day gën a am rek kon nag Sall dimbali nu ñoo ngi jooy wala ci corona bi métti na trop am naa man mi sama kër laa xëy yoruma sax ab dépense maa ngi soog a dikk nii waaw yàlla defal xéewal nag Sall ak mbooloo mu jullit ci barke yonent bi waaw yeneen tey yi ci des ñu ngi nii ci nun ci biir ñoo bokk place bi ñoom itam sonn nañu trop sonn nañu laaj gaaf nañu